xareb Uhud lañ wax ne Seydina Hamza dañ ko ne kay xool noonu yi niñ toll mu génn xool fii ba fee ne lii de tiitalul kenn ñu ne ko xanaa xamul ne wax li ñu war yëruñu ko di mooy leen sama bët bi mos a tegu ci lu may ragal faxshawhum ña koy nettali faxshawhum fa zaadahum imaana lu mu leen ko dollee xasbuna allahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu'un wa tabacu ridwan allah wallahu du fadlin azim ñetteel ba mooy dëkke jàng alquran dëkke jàng alquran nag tekkiwut foo toll yaa ngeeg ab jukki di làng-làng bañ naan foo ko gis ab kaamilam ci loxoom loolu amul benn njariñ amul njariñ mooy defatu ko yëlatut kaamil bi te yàlla tax waaye nit ñi xas nañ ko miin ak moom képp daal